wal yawmil julli subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. kon loolu mooy xutba arab bi Serigne Abdou Samad moom Cheikh Mamadou Awa Balla mi doon jiite def na ko ba noppi, kon dañuy teewlu rek ànd ak yéen mbokk yi ngir déglu kàddu yi nga xamante ni moom lay yëkkati ci wolof. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, ñoo ngi siyaare ñëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi naan ñëpp jàmm te di ko sàkk ñëpp. ñu ngi ndokkeel umma islam bi yëpp, rawatina waa Daaru Muxti, rawatina kilifa yi diine yi fi nekk ak ñu toog seen gaaw ñëpp. ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala mi ñuy jox ndigal loolee mu jàpp nañ bañ def ko nam ko waxe te ndigal loolu wax na ne bu ngeen ko defee mooy li gën ci yéen benn toujours ma xerul la ko gàllankoor yi nga xam war mën naa am ci noonu ba duñ ko mën a def gàllankoor yëpp mu teggal ñu ko ñu def ko ni ñu ko mëne. kon lu mu dëxale ci bu jëfe ndigalam ci pay yàlla na ko suñu borom defal seen dencal ko fu mu dul yàqoo. wax ji mu tàmbali samay wax alquranul karim la, suñu borom subhanahu wa taala moo ko wax. loolu mooy ndigal li njëkk a jóge suñu borom ñu si yonent bi alayhi salaatu wasalaam yu ko laata jox ndigalal julli wala ndigalal koor wala ndigalal aj makka lem ko ñu ko wax mooy jàngal, ndax kii def te xamul dafay làmbatu te làmbatu mën nga daj mën nga ñàkk a daj. wax nañ ne te Jibril ñëwee alayhi salaam ne yonent bi iqra da koo tontu ne ko maanaa bi xaari man mun maa jàng, ma waxaat ko mu dellu ko mun maa jàng. wax nañ Jibril du ko xoj ku dëgër a dëgër ba mu sonn mun ko yàlla ne ko jàngal mu door a jàng. loolu li ñu ci jële mooy ñor bu xam-xam ñor suñu borom subhanahu wa taala. loolu li ñu ci jële mooy alxuraan ji mu ne su ko jàng te sunnoo mu ne su ko jàng te tumuraanke woo ndegam yonent bi sallam moo som door ko xam kenn ku bëgg xam faaw nga som. kon suñu borom xam-xam ñor na ko lool ndax moom la njëkk a jox ndigal ñu na leen def leen ko. diine lislaam diine yi xam la, ndax diine la joo xam ne dafa bëgg jàmm bi waaye topp tayam. bokku ci diine yi nga xam ne dafa jël nit képp mu topp àllaaxira bàyyi adduna. bokku ci diine yi nga xam ne dafa jël nit képp mu topp tayam bàyyi ëllëgam. dafa bëgg nit ki topp tayam topp àllaaxiraam. loolu nag koo bëgg ko faw nga xam. te ñu gis ne yont bu nekk dafa am boo gisa bu la sa borom jox muy kawtéef boo xam ne ci li ñuy gëm ne yow yàlla la yónni. moo gisa boobu bu suñu borom jox yont booba day fekk li gën a bari ci nit ñi ñu koy rawantee mu génn ko ci. boo jëlee yontu yàlla Muusaa alayhi salaam jamono yi njabar la suñu borom jox ko loo xam ne ba jabar mënu ko def. boo demee ci yontu yàlla Isaa jamono docteur la suñu borom jox ko loo xam ne bu tënku ko def mooy jëkkal ko faatu. bu dee jamono alayhi salaam nag jamono xam-xam ne mënante xam-xam la bu jox ko loo xam ne ba dina tukki kenn du mën indi lu nu mel mooy alxuraan mooy xam-xam. te suñu borom subhaanahu wa taala bi ñu waxee ne xam leen daf ñoo dimbale dafa wax ne wala axrajakum min butuuni ummahaatikum laa ta'lamuuna shay'an wa ja'ala lakumu sam'a wal absaara wal af'idata la'allakum tashkuruun. nekk dégg gi ak gis bi ak xel mi bi gis suñu borom di jox subhaanahu wa taala dafa bëgg ñu xam moo tax mu jox ñu ko. ñaareel baat suñu borom
lu mu giñ da ko ñor la lu mu giñ lu rëy la giñ na ci xalam giñ na ci bindukaay ndax bindukaay da koy dimbale ci xam loo nit ñi ndax lépp lu ñuy xam dañ koy bind te lu ñu bind lu nekk bindukaay ko bind loo tax mu giñ ci alfa ci xalam ne nun wal xalam bu maa yastaroon ñaareel baat nit ci borom da ko màggal jagleel ko xam-xam dong ku dul nit mënut a xam nit dong la si borom jagleel ko ak xam nit ki bu juddoo nekk liir day nekk comme mala lay doon ni ma lay doxe day sukk ay wóom samp ay loxoom diraam daam benn langage bu mën a wax ay jooy ci lay xam ne dafa mar wala dafa xiif wala dafa sonn wala dafa tawat waaye lu mu gën a màgg di gën a xam di gën a tàggoog mala yi di gën a màgg di gën a xam di gën a tàggoog mala yi ba xëy génn ci alamul aywaan kon nit ki da ko tàggaleeg mala mooy xam-xam kon bu ko sàkkanee delluwaat cosaan nekkaat mala tey jàng di xam nit dong la suñu borom jagleel malaayika yi ñoo gën a jege suñu borom ñoo gën a sell waaye mënuñoo jàng mënuñoo xam ndax malaayika suñu borom dafay programme leen ci moom mi ngi ma yow mu yor sa ordinateur li ci nekk yàpp ci def malaaka yi muy rey lu rey xamu ko rey dong la xam malaayika yi muy taw lu taw xamu ko malaayika yi suñu borom toogloo mënut a taxaw na xam nu ñu taxawee ki taxaw xamu nu ñu tooge ndax seen programme yàlla ko def ci ñoom mënuñoo xam leen jinne yi ñoo gën a foor nit gën ko ëpp leen doole waaye mënuñoo jàng mënuñoo xam ndax lu weesu fàtte nañ kon doomu aadama nit képp da si borom jagleel muy jàng di xam dëgg la nit ki dana tàggat mala ba di ko digal muy def ak a tere muy bàyyi ab dawkat nit dana ko tàggat ba ko nu muy dem am seko nit dana ko tàggat ba lu wax mu wax ko waaye du ngeen gis ci àdduna nit tàggat mala ba toog ci banque di jàng di xam di bind du am ndax suñu borom boole ko ñu war a xam ñaareel baat bu fekkee si nit dafa jox malaayika ndigal ne ko jullal ci nit wala sujjóotal ci nit xam-xam a tax keroog bi suñu borom bi daaju àdduna dafa yëgal malaayika ne leen àdduna bee ma bind nit laa foog yu mu nekkal ma fa malaayika ne ko ëpp naa def nit turkatu dara la te yàqkat la boo ko fa yóbboo du fa def lu jàkk te yàq ne ko nun ñi nga xam dina tooñ mukk dañ def lu noona ñoo yeewu di ko àdduna suñu borom ne leen daa am lu ma fa def lu am njariñ loolee ma fa def nu mu tudd ak lu ma jariñ laa bi ngeen wax ma ko ñu ko xamuñu koo xam ndax loolu ñoo xamuñu ko mu ne Adama digal wax leen ko Adama jóg leen lu nekk mu ne lii nangam na tudd nangam ay njariñam lii nangam na tudd lii nangam ay njariñam suñu borom ne leen su jóot leen ci moom kon xam-xam moo tax yonent bi jox ndigal malaayika yi ñu sujjóot ci Adama waaye du jënd sàll gën a jege suñu borom kon nit ñëpp war a si ittoo xam-xam waaye rawatina jullit ñi ndax yonent alayhi salaam xam-xam da ko ñoroon wax na ba tàyyi luy wax ñu xam ne luy tax ñu xam ne xam-xam ñor na ko def na ba tàyyi luy tax ñu xam ne xam-xam ñor na ko wax na ne sàkku xam-xam faratal ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen talabul ilmi fariidatun ala kulli muslima sàkku xam-xam war na ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen wax na itam ne ki jóg laxas di jàngi di wuti xam-xam yàlla sàkkal na ko yoonu àjjana ubbi ko na ba noppi yàlla xalal na ko wax na ne xiyaarukum fi jaahiliyyati xiyaarukum fi islaam idaa tafaqahu ñu nekkoon ay noobal gën ci nit ñi bu ñu duggee ci xam ñooy gën bu fekkee xam nañ kon loolu ay xam la loolu ñor na ko jëf na lu tax ñu xam ne xam-xam ñor na ko fàttali ko leen keroog ñu xeexee Badar ba jàpp ay prisonniers yu baree bari yonent bi dafa ne yéefar yi ku ci mën a jàng ab lim ci jullit ñi bañ mën a jàng mën a bind ñu libéré la nga dem jox ay lim jox leen ñu jàngal leen ku ci mën a jàng nit rek ba mën a liir ñu libéré ko mu dem ko jëf la ju wane xam-xam ñor na ko jël na itam ab jàngalekat bu jigéen koy wax Chafa indi ko ci këram di ko fay weer mu jàngal waa këram Seydina Afsa suñu yaay Afsatu soxna see ko jàngal ba mu xam te musutoon a xam suñu borom may bay mel lay daf ne fa nga nekk boo fu mënta jàng laxasal dem wuti feneen fa la nafar min kulli firqatin minhum taa'ifatan liyatafaqqahu fi diin wa liyunziru isaar ju ilay fi nga nekk fa xam-xam nekkul laxasal dem fi dem fa jàng ci xam-xam te del si fi nga jóge woon ñi xamatul nga xamal leen kon nit ci boppam daa war a fonk xam-xam li nga bëgg na garder ak nitam waaye bu fekkente ne nit ñëpp a war a xam jullit topp ci waaye murid dee ca raw ndax loo def mooy Sëñ Tuubaa fi mu teg xam-xam ak yi mu ci daj kenn daju ko biñ ko tuumaale wax ko na ko da ngay fesal jihaad Sëñ Tuubaa mi mu ko
dafa ne wax ngeen dëgg ba ma qaalukum inni jaahidun saadiqun inni wajhullaahi jallahu jaahidu wax ngeen dëgg dama xeex ngir yàlla waaye nag da ngeen a juum ndax nga ne ngeen jàpp moom laay xeex man xeexuma ko inni jaahidu tuqaa abdan xadim wal muhaymin shaahidu man xam-xam ak ragal yàlla laay xeexe loolu la suñu tubaab wax kon xam-xam ñor na ko te it bi mu nekkee ci réew mi Sénégal gépp daw dëgmal ko ndaw ñee ci rawoon booba ndaw ñi la ñuy soxla ndax booba ndaw ñoo am kattan booba kattan la ñuy liggéey ndax machine amul boobu bu leen ñoo xam jëfandikoo leen bu leen téye woon ne leen jël na bayal ñu koy bayal leen jël na goral ñu koy goral waaye wax leen loolu dem leen sàkk jo xam la wax yaa marché suba tutum xajal faxe di moo taalab alaamal lagg leen sàkk jo xam-xam fekkee ragal ngeen am kersa ëllëg kon kay nit ci boppam moo fonk xam-xam te bu di ko wut njëgi bëgg naa nekk di ko nitam continuer waaye jullit itam moo doon fonk xam-xam ndax seen yonent alayhi salaam seen moo ci saam mooy xam-xam waaye murid yi seen bopp ñoo ci raw ñoo war a gën a sàkk xam ndax suñu sëriñ ngànnaay yi muy xeexee mooy xam-xam te ñu bàyyi xel ci ne ki déclaré ne damay xeex nga ñëw na ko dama lay jàppale te yoroo ngànnaay yam yor da ngaa faral ko muy xeexal da nga ko kontar ndax day lay boole ci lim ñuy xeex te xeexoo kii xeex bu yor yet yoral yet ni moom bu yoroo jës yoral jës yi moom waaye bu ñu nee sa loxo ko day jàppe ne soldaar yi nga bokk te yoroo ngànnaay kon jiyaat Sëriñ Tuubaa yi ku ci bëgg a bokk faaw nga xam te ñu bàyyi xel ci ne jiyaat bi yomb waaye du tukki du jeex ndax ak ignorance ak réer bu fi jóge ak mbon bu fi jóge kon jiyaat day continuer kon ñëpp a war a xam rawatina murid yi murid ñëpp war a xam waaye rawatina doomi sëriñ Cheikh ne diine ci seen loxo la jëm ñii doomi sëriñ ñoo war a gën a xam ndax diine ji diine xam la du ngeen fekk benn diine ba ngeen fekk benn métier ñu ne diw kat chef la ci tam réeral loolee doom masama dem ci dëkk benn dëkk police laaj ma ne ma lan mooy sa profession lan mooy sa liggéey man ko chef religieux la mu ne ma lan nga defee diine ba tax nga nekk chef ci diine ji loolu méttoon na lool waaye dinaa baax li ma wax dëgg la maa ko doon ñu ko laaj sama bopp lan laa defal diine ba tax ma nekk chef ci diine ji maa ko doon ñu ko laaj sama bopp kon diine ji ci bokk nekk chef xam nga xam du ngeen fekk benn métier ñu ne kii chef bi taxut lool du ngeen di mukk ci garage bi mécanicien ñu ne kii mooy chef garage bi te mënut a wekk boloo mënut a boloo du ngeen fekk mukk ab atelier téer muy ñaw ñu ne kii mooy chef atelier bi mënut a ñaw mootu mënut a ñaw Moussa doom diine l'islam kenn ngay fekk ñu ne kii mooy kilifa diine gi te xam ci diine sax loolu lu sikka la ci ñun ba ca topp genn kilifa diine genn kilifa àdduna dafa mas a dénk yenn kilifa diine fii ci réew mi bëgg baat tudd turam ne ko na ngeen jàngal seen xale yi jamono jooju jamono jàng la bu ngeen leen jàngalu ñi ngeen yilif tey seen njaboot ëllëg ñoo yilif seen njaboot te booba seen njaboot dañu sonn nañ jàng am na benn délégation bu si ñëw Sina Omar benn xale bu ndaw jóg jël pare boobu bëgg wax ci turu mbooloo mi Sina Omar na ko yow mi gone say ak gën a néew dangaa war a noppi ñii mag wax xale ba nag Sina Omar damaa jàppoon ne diine xam la dëgg la ñoom ëpp at waaye ma la xam-xam ma jàpp man ma xam maa war a wax ñoom ñu xam ñu noppi Sina Omar daal ree daal leen góor si am na dëgg Omar juum na daal ko kon say wax kon diine ji diine xam la wax ji dama koy moom man sama bopp ndax adduna dafa daqee waxe ba waxee mën nañ ne diw ko tax di wax wala diw ne maa ko tax di wax ci man maa ko moom damaa wax ne damaa juumtal métti juumtal loolu indi ma jafe-jafe métti sama dund loolu mooy Sëñ Tuubaa dafa ma dénkoon ne ma na nga xam bala ngaa jëf loolu na nga xam bala ngaa jëf ma ne ko jëru ko ma ne waxtu bu jëf jot ba jëftul ma ja xam loolu du ñumte ci man ma rëcc ko lool fekk kat Sëñ Tuubaa ne mën na ma boo ko deful ëllëg da nga am gàcce ma dellu njuumte lu métti loolu mooy yow tollee am bi may amee temps war a jàng nangu woon a jàng dama ne woon rek naa bañ a jàng saa bu ne bi doon mag sama sant wi di Mbàkke ma ko def ko manto at ci nit ñi diine dëgg diine nanguwut loolu muy jëm te lu métti waaye nag la ma suñu tontu wala lépp gis naa ko ne kersa dama dikkal ci jàkk dox ndigalam loolu mooy sama nawle yi bu ñuy def duñ ma woo duñ ma yóbbaale te bu ñuy def duñ ma ko yëgal te ñoo yey ndax fañ jëm ak la ñuy daje muy diine xaw ma ci dara boo demee xoolee da nga fi fétéo moo tax duñ ma yóbbaale may dem loolu li gàcc ci man ma dellu ma gàcc gu métti ci ñett joxe ndigalu sëñ bi la ma dénkoon ne ma boo ko def da nga am gàcc gi dikkal ma loolu mooy dëkk bi ma nekk bi fi sama am nekkee ñaari bët lañ ko doon xoole bi fi sama baay nekkee ñu koy xoole ñaari bët man ñu ma xoole benn bët mu naqari ma lool waaye xam naa li tax
loolu mooy dëkk bi dama leen amul njariñ amul mu leen njariñ bu dee côté développement bokkuma ci du ma samp du ma sempi du ma yëkkati du ma toxal dëkk bi fu mu àgg ñeneen ko fàggale waaye na du man diine ji participe moo ci ndax jànguma jàngalewu ma te kenn réer a masal laaj ma ko lii tax dëkk bi dama xoolee bët ba loolu di gàcce ci man genn gàcce gi moo di ne fu làmb dina sàjje ma daw fu làmb dina sàjje ma daw ndax damay bañ ku ma dëkk ndax bu ñu ma dëkkee du ma ñàkk bi damay mu rus te ku ma róofal nga romb fi suuf tax damaa réer diine kon yéen ñoo xam ne yéen laa bëgg aw sant muy Mbàkke ñu toll ci xam nañ góoru jëm a xam ndax yëf yaa ngi ñëw te jege na ci seen loxo la jëm nit na bu ñëwee ci yow da nga ko def ci ma fàggu fàggu ko mooy ngi jëm a xam-xam mag ñi li ñu yor ci seen loxo la jëm kon fàggu la ko téye ko te dañ bàyyi xel ci ne nit ki bu fekkee dañ ne ko yaay def diine ji yaay def diine ji diine te xamul diine ñam yi def xam diine ji day leen di ragal doo digle doo tere ndax da ngay bañ a digle loo xam ne diine diglewu ko wala nga tere loo xam ne diine tëddewu ko muy gàcce ci yow kon yaay jiite waaye yow topp ginnaaw ñi nga jiite yaa leen jiite ci kaw waaye ci kanam seen ginnaaw ko topp loolu nag gàccal ci sëriñ kon ñu sant Mbàkke ni man ginnaaw bañ nañ gàcc gi man la dal leen nañ góorgóorlu jéem a xam te xam ne yëf yi ak seen loxo ba noppi nañ jéem ko jéem a saytu dañ koy jéem a saytu yor ko ba ni ko mag yi tàggate woon mu loolu continuer mooy jéem a xam maa ngi jégalu ñëpp maa ngi balu ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf mbokk yi loolu mooy kaddu yi nga xamante ni Serigne Abdou Samad moom Cheikh Mouhamadou Awa Balla yëkkati na ko di kaddu yoo xamante ni bii am solo gi ëpp na. léegi nag xam ngeen ni ci borom Daaru Muxti ba léegi saa bu ñuy jullee korité ba noppi danañu jàng ab kaamil